وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sant yàlla sun borom subhaanahu wa taala, julli ci sangub mbindeef yi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi nga mbégte ngir fas yéene ànd ak yéen jotaay bi di sant bu baax di gërëm waa daari kamil yi nga xam ne ñi ngi taxaw saa su ne ci amal jotaay yu am solo ci wàllu xam-xam ngir tasaare ko jullit ñi mën koo jariñoo. ñu leen di sant ci anam yu bare bari, yitte ji ak initiative yi nga xam moom lañ jël saa su ne saa bu ñu tollee ci ay xew-xew wala ay événement yoo xam ne dafa yitteel société bi, yitteel jamono, ñu profité ci occasion yi di ci amal jotaay yi xam-xam, di ci dalal ay nit ñoo xam jàpp nañ ne xam nañ dara la ñu yor ci xam-xam, ñu koy partagé ak seen mbokki jullit. ñu leen di sant bu baax di leen gërëm ci liggéey boobu, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu gën leen a dëgër, gën leen a sàmm ba liggéey bi nga xam ne moom lañ soxla ñu eggale ko fañ ko war a eggale, te lépp doon ngërëmal yàlla, ngërëmal yonent bi, ngërëmal sëriñ bi. di am mbégte lool ci ñëwaat ci barab bii nga xam ne lii du suñu yoon wu njëkk, ñu koy ànd ak waa barab bii ci ay thèmes yu fasantikoo. tey nag incha allahu taala, comme dañoo toll ci jamonoy fàttaliku ñetteelu xalifa ci yoonu murit di sëñ Abdou Lahad Mbacké ginnaaw sëriñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha, buñ koy fàttaliku nag laaj na ñu nafar ak dundam, nafaraat jële ci ay bind yoo xam ne ñun danañ ko mën a jariñoo ci suñu dund. looloo tax incha allahu taala ñu ñëwaat ak yéen ci benn tomb boo xam ne nii ab tënk lay doon, boo xam ne dañ koy résumé, mu aju ci sëñ Abdou Lahad Mbacké ni mu taxawoon ci sàmm ndono li fi sëñ Tuubaa bàyyi. loolee ak fàttali lay doon ci képp koo xam ne ni diglu na kàddu digg na kàddu gi, su fekkee ne nekk na ci yoon mu jigéen a yokk positifam, su fekkee ne nekkul ci yoon mu jéem a soppi aw doxinam, bu fekkee ne day woote wa sëriñ bi. moo tax tomb bi mi ngi jëm ci almuhafaza ala turaas almuridi ala dawi tawjihaati cheikh Abdul Ahad Mbacké, garde li nga xam ne mooy ndonali fi sëñ Tuubaa bàyyi, te niitoo ko nag ci orientation yi nga xam ne moom la Cheikh Abdul Ahad daan joxe. moo tax waxtaan wi ni lañ ko bëgg a tërale, danañ indi lay tay bu aju ci solos waxtaane tomb bu mel nii ci yoonu murit. suñu weesoo loolu danañ dugg ci li ñu tuddee turaas patrimoine boo xam ne dañ la ko bàyyee, lañ ca mën a jàngat bari na, waaye danañ ca tënk tuuti. suñu weesoo loolu nag lan la fi sëñ Tuubaa bàyyi comme ndono, su boobaa loolu xam ko baax na. bu ko defee automatiquement danañ daal di xam ne kem lii la fi sëñ bi bàyyi comme ndono, ñu xool nag taxawaay ba ca sëñ Abdou Lahad taxaw. su boobaa nag liñ ci wax lépp dëgg la, mën na yéem kuy dégg kuy diglu tey dégg, waaye nag la ci gën a ëpp solo ci waxtaan wi mooy lan nga ci war a jële yow comme ay bind yoo xam ne da nga koy jëfe ji. su ko defee incha allahu taala ci cat li nag ñu daal tënk kàddu gi, jeexal jotaay bi kemtalaay li ñu ci waxtu yu may. mbokk yi, jël tomb bu mel ni waxtaane ko jamono daf koo laaj, ndax tomb bi bokk na ci njariñam, dafay yee kuy nelaw, dafay soññ kuy dox, dafay jubbanti ku dëng. ci bu ci dara nekkutoon lu may ñett yooyu mu jar ñu jël tomb bi waxtaane ko. lu yee kuy nelaw, di soññ kuy dox, di jubbanti ku dëng, loola kuréel bu ne soxla na ko. ndax kuréel boo dem danga ca fekk ci kuréelu lislaam yi kuy nelaw, danga ca fekk ku jub tey doxal, danga ca fekk ku dëng. tomb bii nag jël ko waxtaane ko
mën naa yee kuy nelaw nelaw nag buñ koy wax li ci ëpp bi dañuy jàpp ne mooy gëmm say bët comme ni ñu ko xamee ñu ne diw nelaw na war a yeewu bu waxtu yeewoom jotee waaye nelaw gi ñu jublu fii ci di ko wax mooy ñàkk yëg li xew ñàkk xam li xew nelaw gu ngay nelaw nag ci biir kuréel bi dafay gaañ kuréel bi kon laaj na luy liggéey ci yee la ndax nit bu xasee yeewu rek mën a taxaw ci la ko amal njariñ kon tom bokk na ci njariñam dafay yee kuy nelaw waaye dafay soññ kuy doxit ndax tom buñ ko jëlee traité ko waxtaan ci kemtulaay la ca suñu xam toll nit ki nekk ci yoon mën na caa yége ne man kat maa ngi góorgóorlu maa ngi ci yoon loolu jural ko mu yokk pëstéefam jéem a rafetal aw doxinam te gën a dox doxin wu jub kon dana soññ ku nekk ci yoon waaye itam nag dana jubbanti ku dëng ndax bu kàddu gi jibee leer egsi ci nit koo xam ne leer na ko nañu ci ni muy dunde moom bokkut ci ñi Sëñ Tuubaa bëgg ko dunde loolu dana ko jural moom it mu jéem a soppi aw doxin kon ñett yi dong jaroon nañu jël tomb bi waxtaane ko loolu nag muy liggéey bi muy liggéey buñ ko jàppee lëkkale ko ak doomi aadama yàlla daf koo binde ak fàtte yàlla daf koo binde it ak réer léeg-léeg day nekk ku réer am nattu lay doon ci moom waaye doomi aadama it léeg-léeg ab tooñkat lay doon su boobaa nag moom mi gàddu responsabilité bi ba rappal bëti ku nekk ab tooñkat loolee mat na taxaw ngir teete ko ngir jubbanti ko ndax doomi aadama suñ borom bi mu ne géyyi amaana gaaral ko asmaan yeeg suuf ya doj yi dañoo gàntal doomi aadama yanu ko moom inna aradna al-amaanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al-insaanu innahu kaana zaluman jahula kon amaana bi ñu ko jëy gaaral ko asmaan yeeg suuf yeeg doj yi ñoom dañ koo gàntal doomi aadama gàddu ko ba noppi nag boole ci nekk ku mën a tooñ nekk ku réer teg ci kon nag comme doomi aadama dafa mën a tooñ dafa réer laaj na ku koy jubbanti ko teg ci yoon te tomb yu mel nii bokk na ci yi nga xam ne dafay jubbanti ku dëng di ko teg ci yoon kenn kilifa gu baax doon na joxe ay sew-sew yu am solo ci njàngalem alquran ngir wan la rek doomi aadama dafa laaj tomb yu mel nii ñu koy sulli ci kanamam di ko waxtaane ngir dimbale ko yenn kilifa mi ngi wax ne xarnu ni ñu koy binde ci arab xaaf lay doon raa ak nuun mu ne xarnu boobu mooy téeméeri at yu ne nag ñetti araf yi ñoo koy séq ci jamono muy xaaf ak raa ak nuun xaaf gi dafay jëmmal al munafiq mooy ab yéefar raa gi dafay jëmmal al kaafir te mooy ab yéefar maanaam xaaf gi dafay jëmmal al munafiq mooy ab naafiq raa gi dafay jëmmal al kaafir mooy ab yéefar nuun gi di jëmmal al mu'min mooy ku gëm yàlla mu ne nag téeméeri at yu ne ñett ñu ñoo koy séq muy xaaf gi di al munafiq raa gi di al kaafir nuun gi di al mu'min ñoom ñooy nekk ci jamono juuju su ko defee nag li tax mu ne xaaf gi ak raa gi ànd mooy naafiq yi ak yéefar yi ñoo bokk fu ñu jëm te loolu ab ay ci alquran jëmmal na ko muy inna allaha jaamiu al munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia kon li tax xaaf gi ak raa gi ànd mooy yéefar yi ak naafiq yi ñoo bokk fu ñu jëm mu ne li tax nun gi beru na le àndut ak ñoom daa bokkut ak ñoom fu ñu jëm wala yaj'al loolu ab aaya ko jëmmal ba tey wala yaj'al allahu lil kafirina ala muminina sabila kon téeméeri at yu ne ñett ñooñu ñoo koy seq te ñett ñooñu boo demee ci alquranu karim ci suratul baqara da ngay gis ne suñu borom dafa leen a boole moo ne dafa leen a leeral foofee aaya bu njëkk bi leeral na ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ba ca muflixoona ji aaya ci tegwaat mu leeral yéefar yi wala hum adabun azim mu daal di aaya ba ca tegwaat mu leeral nafiq minan naasi kon noonu la ko toppee ndax dañuy bañ mu jël jotaay bi niki noonu it boo xoolee ba ci araf yi nga xam ne mooy maskay araf yi arab am ñett ñu lay jëmmal arab am na maska gu ñuy tuddee maska ak yat am na maska gu ñuy tuddee maska ak lonk am na maska gu ñuy tuddee maska ak niig ñetti maska yuy ñett ñu lay jëmmal maska ak yat gi dafay jëmmal al mu'min mooy ki gëm yàlla jub ci yoonu siraatu mustaqim dafa jub kocc maska ak niig gi dafay jëmmal ab yéefar ki dëng ba lemu nga xam ne moom dara mëntu duggati ci moom
masque ak lonk gi dafay jëmmal am naafiq laa ilaha haula wala ilaha haula jëmul ca kaw jëmul ci suuf fenn fu ne dafa am dara bu demee ca jullit ña jëf wax ba nga jàpp ne julli la bu demee ci yéefar ya jëf wax ba nga jàpp ne ab yéefar la ñooñu it nag ñu ne masque ak lonk googu nag comme julli bi ab atem leer na yéefar bi ab atem leer na masque ak lonk gi mooy liggéey ñi nga xam ne ñu baax lañu waaye mooy liggéey ñi nga xam ne dañoo ñàkk solo yéefar yi moo tax ñu baax ñi dañuy bëgg di liggéey ci masque ak lonk di bés muy jubbantiku di liggéey ci masque ak lonk di bés muy jubbantiku ba mujj jub kocc daal di yëg ci jullit ña su ko defee daal di ànd ca limub ñi nga xam ne ñooy ahlu masque yat googu waaye bu dee yéefar yi mooy ñi nga xam ne dañoo saytaane ñi mi àndal ñuy liggéey ñoom dañuy bëgg di liggéey ci masque ak lonk di bés muy gën a banku di liggéey ci masque ak lonk di bés muy gën a banku ba mujj doon far masque ak niig bu ko defee daal di dem ci àtte bi yéefar yi kon boo xoolee jamono ñett ñu ñoo koy séq moo tax tomb bi mel ni jël ko waxtaane ko mu yee kuy nelaw di soññ ku nekk ci yoon ngir mu génn farlu waaye di jubbanti ku dëng bu ci dara nekkutoon lu may lii rek mu jar ñu jël tomb bi waxtaane ko ñu ngi ndokkeel bu baax mbokk yi ko tànn bu ñu ñëwee nag bu ñu weesoo loolu ñu ñëw nag ci li ñu tudd turaas mooy ndono nag mbokk yi mooy lu ñu bàyyi loo xam ne ni daa am ñu jiitu ba ñu jiitu la ñu bàyyi seen ginnaaw loolu la ñu tuddee ndono nag mënees na ko tudd jublu ci ay matériel waaye mënees na koo tudd it jublu ci lu nit ki bàyyi ginnaawam muy aw doxalin wala ak mbaax bu dee ci ndono ci wàllu alal loola borom xam-xam yi leeral nañ ko mooy intiqaalul milk mooy lan ki doon dund ci jamono am lu mu yoroon loolee mu yoroon mu dem ba mu yàgg mu bàyyi koo fi ñu war koo doxal jaarale ko yoon ba moomeel gi toxo ci loxoom dem ci yeneen loxo loolu lañ tuddee atras almaddi nga xam ne léegi yow mbir yi dafay bàyyi ko ci loxo yi jëm ci yeneen loxo ci yoonalul lislaam te loola muy loo xam ne ni suñ borom moo ko fixeel boppam leeralal ko boppam ba mu leer nañ loolu lañ tuddee ndono ci wàllu matériel waaye léeg-léeg mu doon nag ak muy ndono loo xam ne ko bàyyi ginnaaw mu nekk ak mbaax mu nekk aw doxalin mu nekk ak sell mu nekk xam-xam mu bàyyi ko ginnaaw kooku lañ tuddee atras almaanawi aturasul maanawi boobu nag boo xoolee moo gën a yitteel jotaay bi moo ñu yitteel fii ndax turasul maddi moom sëñ bi ci benn xitaa bu gàtt boo xam ne doon na ci leeral ne al waladu waladaani waladul qalbi wa waladul maal astafurlah al waladu waladaani waladul qalbi wa waladul sulbi fa waladul sulbi yarisul maal wa waladul qalbi yarisul xaal mu ne al waladu waladaani waladu sulbi wa waladul qalbi fa waladu sulbi yarisul maal wa waladul qalbi yarisul xaal loola ci maanaam mooy lan mooy jëmmi doom ñaari xeeti doom moo am doomi ndigg ak doomi xol doomi ndigg sa alal lay doon da nga fi bàyyi koo ñu miiraas la mu doon ko waaye doomi xol nag mooy doon mbaax ga nga nekkoon kon li ñu yitteel ci jotaay bi fii mooy lu aju ci wala du turas al maanawi turasul maanawi nag mën a séddu ci ay pàcc yu bare bari am na ci loo xam ne dafay aju ci wàllu pas-pas fekkee ne lam la bàyyi pas-pas bu sell la nga fexe ba garder ko ba pas-pas boobu lu koy kooc nga dindi ko lépp loo xam ne daf koy rax nga dindi ko ba sell gim la ko bàyyee boo fiy jógee nga bàyyeeku ci say doom bàyyee leen sellu pas-pas boobu loolu liggéey bu rëy lay doon ndax su ma am fekkee daf la bàyyeel pas-pas bu sell ci diine pas-pas bu sell ci doxalin pas-pas bu sell ci wéetal yàlla ak sopp ko loolee war nga caa liggéey ba mu sax di wéy saa boo xamee ne ni sàggan nga ba ñu kooj ko da nga mujjee pusa mu réer kon léeg-léeg turaas bi mu nekk turaas boo xam ne ni yataallaqu bil aqida niki noonu it su fekkee turaas bi dafa aju am na ci loo xam ne dafa aju ci wàllu xam-xam sa baay wala sa maam bu fekkee ne xam-xam la bàyyee war ngaa góorgóorlu ba xam-xam boobee di yokk ko ci yow waaye du wàññi ko ci yow di jëmee kanam ci yow waaye du deltoo ginnaaw ci yow loola moo lañ tuddee loo xam ne dafa aju ci wàllu dañ koy tënk nii rek ngir turaas aju mi aju waaye mën naa aju it ci wàllu uxuwa nga xam ne sa baay wala sa maam defarkatu mbokk la doonoon yokkatu mbokk la doonoon kuy liggéey ci biir mbokk la doonoon bàyyee la ndono loolu waaye fa sa baay taxawoon ci jokku mbokk fa sa baay taxawoon ci defaru mbokk fa sa baay taxawoon ci liggéeyal ab société am na yokk ko ci yow waaye bu mu deltoo ginnaaw ci yow
kon ni ki nu nit mën na laa bàyyee lu ñu tuddee turaas boo xam ne dafa aju ci wàllu tasaamoo mooy tolérance wàllu baale ak jéggale yooyu yëpp turaas da ciy aju. kon mën naa xam ne baatu turaas bi daal baat la boo xam ne nii li ci mën a dugg dafa bari lool. kon loolu mënees na ko wax ci cadre baatu turaas bi. léegi nag bu ñu xamee ne kon ndono des na ko bàyyi ginnaaw mu doon lu aju ci wàllu matériel ñu leeral ko mu aju ci wàllu xam-xam wàllu pas-pas wàllu maanawi lañ séddale pàcc yooyu. léegi nag yoonu murit bi sëñ Tuubaa nga xam ne moo ci moom la soqi ko lan la fi sëñ fi bàyyi comme ndono ngir ñu mën a xam Sëñ Abdou Lahad Mbacké nan la sàmmee ndono loola insha allahu taala ci lañ bëgg a dugg nii. xam nga sëñ bi li mu fi bàyyi ci wàllu ndono leeralal na ko boppam ci am mbindam leeralal ko boppam ci ay waxam leeralal ko boppam ci ay orientation yam doon joxe. boo xoolee ci mbindam da ngay fekk mu wane ne lim bàyyi ginnaawam mooy alquran ak sunna loola la jàppe muy ndono. kan zil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. nee na ngànjar gi nga xam ne nii moom la bàyyi ginnaawam mooy alquran ak sunna. alquran yàlla ji ak sunna sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye du caagi ne mooy dajale am koom moo xam koomu urus la moo xam koomu xaalis la lu mu ci mën di doon nee na loola du ngànjar gi muy gànjaroo moom. bi xidmatil kitaabi wal xadiis yi yasbutu laa bi dahabin mawrusi. kon mu jàpp ne moom li nga xam ne moom lañ koy donne liggéeyal alquran liggéeyal sunnas yonent bi alayhi salaam waaye du caagi ne nag ci cadre ëppalante ak gànjarante ak alaba alquran di wax ne alhaakumu takathur hatta zurtumul maqabir. kon dono li du gànjarante ak maa la gën a rafet kër maa la gën a bari ay oto maa la gën a jekk kër gën laa jekk lépp loolu du ndono li fi Sëñ Tuubaa bàyyi. Sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi nee na bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawrusi. kon ndono loolu la fi Sëñ Tuubaa bàyyi. ndono loolu mu fi bàyyi nag muy xam-xam bàyyi fi mbaax bàyyi fi sell bàyyi fi bëgg yàlla bàyyi fi ci ginnaawam maanaam teete nit ñi teg leen ci yoonu siraat mustaqim ndono loolu lañ bëgg a wax bàyyi xel tuuti nan la ci Sëñ Abdou Lahad Mbacké taxawoon ci sàmm ndono loolu. nga tàmbalee ci wàllu pas-pas xam nga ne Sëñ Abdou Lahad ci boppam maanaam taxawaayam ci wàllu pas-pas yaa ngi ko doon xamee ci biir waxtaan yi nga xam ne moom la doon wax nga xam ne bu jëlee wax ji bu koy daanee mi ngi koy daane ay alxuraan yoo xam ne moom lay jëmmale waxam nga xam ne daf koy dëggu moom liñ daan li muy tuddee yàlla ji wow kong ji nga xam ne da nga naan kekk pas-pas bu wér ci yàlla doyloo yàlla te gëm ko mooy li ñu tuddee yàlla ji wow kong joo xam ne ni yow ci sa bopp dara du dugg lu dul li war a dugg dara du génn ci lu war a nekk ci biir moom pas-pas bu dëgër boobu moom la Sëñ Abdou Lahad doon jàngale ci ay waxam nga xam ne bu daan yëkkati kàddu yóbbe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu par la force roxaani bi ci nekk da nga ko diglu da nga ko teewlu ndax ni muy waxee ak ni muy toftalee wax ji ak ni mu koy gungee ay alquran yoo xam ne day ànd ak wax ji loola dafa lay xëcc day fi am benn jaasibiya genre asiye boo xam ne dafa lay xëcc nga topp ko ba mu jeex li fasaxatihi wa li salabatihi wa li jaraati ala alxaq ala saddi bil xaq dëgëram gi ak taral gi mu taral ci buy feeñal dëgg moo tax mu doon wax naan am na noo xam bu ko waxee dañuy jàpp ne daa mer te fekk la moom nee na mer moom merul waaye la koy mettre mu gis loo xam ne daa neexul yàlla loola moo koy mett. kon ci wàllu aqida boobu sàmm ci wàllu pas-pas bu dëgër boobu mi ngi ko jëlee ci sàmm ndono li fi Sëñ Tuubaa mi ngi ko taxawee ci sàmm ndono li fi Sëñ Tuubaa bàyyi muy pas-pas bu ndax loolu kat li tax mu melakaan wu mooy dafa gis ne Sëñ Tuubaa la jàpp mu nekk maanaam ki nga xam ne moom lay liggéeyal ci lim bàyyi ginnaawam ci ndono moo taxoon la sëñ ba waxoon ci ba mu dëgëree ci nekkee ci ay noonam moom it pas-pas bu ak taxawaay bi moom la Sëñ Abdou Lahad Mbacké taxawoon ginnaawam ci sàmmal kon doona lii ci wàllu pas-pas ba di woon nit ñi ci yoonu siraatam sax di leen gindi di leen teete di leen wax gëm gu ñu war a gëm yàlla te doyloo ko bañ a sukkandiku ci sa moroomum bindeef te xam ne kat loola sëñ bi moom la doon jëmal di wax ne kat keneen koy sukkandiku ku dul yàlla di sàkku ci moom dibbal dana dem bàyyi la fa yàlla des di yàlla wa kun bi rabbikal mu'ini dasti'an wa in bi ghayrihi ista'anta la tu'an booy dimbandikoo na nga sàkkandikoo na nga dimbandikoo yàlla mi sa borom keneen koo sakko dimbandikoo ku dul yàlla dana dem bàyyi la fa loolu it li tax Sëñ Abdou Lahad mel noonu warta nekk xaraaba warta nekk lu yéemu ndax wala xarwa ndax bu fekkee ne ki muy taxawu ginnaawam di taxaw ci ndonoom moo doon wax ne man lam yakun munisuhu alquranu fa innama yunisuhu sheytaanu képp ko alquran nekkul wéttalam seytaane nekk wéttalam ki muy wuutu di taxaw ngir sàmm ndoolal pas-pas bi moo doon wax ne ba mu nekkee ci biiri noonam
la muy metti ma ngay garder tawxiidam di wàqanteeg ñoom ca wàqante bu dëgër di leen wax naan kalla sa yaalamuuna thumma kalla sa yaalamuuna annahu qad jalla. kon ku mel noonu ku ko wutu ngir sàmm ndonom na nga koy sàmmee faw ak taral dana ca mën a am nag ci lépp loo xam ne dafa wuuteeg njàngaleem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ki mu wuutu ci sàmmal ko pas-pas boobu ci ginnaawam moo doon wax ne ya ayyuhal yahudu wan nasara kunu li xayri mursalin ansara. ki mu yéen juif yi yéen chrétiens yi ànd leen ak sayyiduna Muhammad ànd ak moom ci pas-pas bi muy woote. ki muy wuutu ci sàmmal ko pas-pas boobu day mooy ka doon wax ne ba mu nekk ci biir noonam bañ koy génne muy sabaqante ñoom di wax ne yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni natiqina bi annani abdul ilahi wa inni la mujahidu wa maqalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi illahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulum wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. kooka la wuuti ci sàmmal ko pas-pasam bii moo tax ci pas-pas bi mu fi jàngale mooy wéetal yàlla te doyloo ko loola kon taxawaay boobu wët nekk loo xam ne lu yéeme la. kon Sëñ Abdou Lahad Mbacké exemple la woon ci wàllu woo nit ñi ci wéetal yàlla ak doyloo yàlla ak sàmm pas-pas yu sell yi. waaye bokk na ci ndono lu it mooy bëgg sunna sayyidina Muhammad te loola it Sëñ Tuubaa ca loolu la woote di jëmee maanaam tënku ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ndax boo xoolee dem na ci tënku sunna boobu Sëñ Tuubaa di woote ci tënku ci sunna nga xam ne Sëñ Abdou Lahad foofu rek la lay teg tànkam ngir woo nit ñi ñu teg seen tànk foofa. loola li koy gën a jëmmal mooy lan mooy sëriñ bi moom ab liggéeyam yépp mi ngi sottiku ci alquran ak sunna. alquran sunna di wax ne fi yonent bi teg tànkam rek fa la ko teg. nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma abahu ya abahu aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma yabahu abahu. kon ki mu wuutu mooy ci nekk ginnaawam nekk naayibam ndax baatu xalifa bi am na wax ju mu ci daan wax nekk naayibam ci wuutu ko ci ginnaawam di wax lam doon wax di def lam doon def. kon su boobaa taxawaay boobu rek la mën a taxaw ndax suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne ni dafa lim gën a fiir mooy wàllu bokkaale yàlla te bokkaale yàlla googu bokk na ci li nga xam ne yàlla neen du ko jéggale waaye lu dul bokkaale nag yàlla mën na koo jéggale ci bàkkaar yëpp moo tax sëñ bi fiiroon ci wàllu pas-pas ak wéetal borom bi subhanahu wa taala. kon Sëñ Abdou Lahad ci taxaw ci sàmm sunna si yonent bi alayhi salaam def na ciy jéego yu réere yoo xam ne nii insha allahu taala ku dellu ci archive yi dellu ci am njàngaleem da nga ko cay fekk. waaye tam nag bokk na ci sàmm ndonol yi mooy ci Sëñ Abdou Lahad mooy ndénkaane yi fi Sëñ Tuubaa bàyyi ginnaawam ci lim gënoon a bëgg di ko nisar ñu taxawu ko ginnaawam bokkoon na ca jumaa ji ak taxawaay bi nga xam ne ni Sëñ Modou Soit taxaw na ko ci Sëñ Fallu def ko ci waaye Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee yokk bi mu ci def muy barab bu ñuy jaamoo yàlla mu def ci liggéey bu rëy ci sàmm ndonol ak tasaare ko liggéey bu mu ci liggéey fekk histoire ngi tudd Sëñ Abdou Lahad danañ tudd yokk yi nga xam moom la def ci jumaa ji gën koo yaatal ba ñuy julli am ak féex fa ñuy jullee waaye tam ci sàmm ndoon da caa bokkoon it mooy naanal ko ab université moo tax jamono jëm doon naal université bi ci barab bee lépp mi ngi jëmmal giseenam buy gudd ak giseen bu yaatu giseen boo xam ne ni dafa day jiitu jamono nga xam ne jamonooy dem ba tollu fa gis nga complexe bi nga ko yëkkatee tey fi ne nii mu am ay faculté yu wuti ci biir complexe bi mu am ay njàng yu wuute yoo xam ne mi ngi ci biir complexe bi bu Cheikh Khadim bi am njàngaleem alquran foo xam bànqaas boo xam ne aju ci wàllu njàngaleem alquran am bànqaas bu aju ci wàllu njàngaleem bi nga xam ne mooy njàngaleem majalis am bànqaas bu aju ci wàllu an nizamul académie bi nga xam ñu ngi koy jàngale foofu nga xam nit ki mën na cee topp ay études am ci wàllu njàng ba egg ci niveau universitaire yu gën a sore yi su boobaa nag loolu lépp nag mënoon nañ ko soxla te du ñu am espace boo xam ne foofu lañ ko def Sëñ Abdou Lahad teel koo naalal muy barab bu yaatu boobu nga xam ne nii lañ soxla lépp ma ngi fay am lenn lañ tam mu def espace bu yaatu loola ci sàmm doona li ci la bokk te duñ ca ku ko tudd muy université bi faw nga tudd Sëñ Abdou Lahad waaye itam nag ku tudd barab bu ñuy jaamoo yàlla ku tudd barab bu ñuy jànge tudd barab bu ñuy jaamoo yàlla da nga tudd it li ñuy jànge loolu ci sàmm doona li la bokk mooy lu mel ne barab bi ñu toog di fi amal jotaay bi muy bibliothèque boo xam ne nii li ñu soxla ci ay téere war koo yóbbu ci université bi di ko fa jànge boo ñëwee ci barab bi fekk ko fi muy barab boo xam ne nii xam-xam yu bari lañ fi dajale te loolu liggéey Sëñ Abdou Lahad la boo xam ne bu fes la boo xam ne nii liggéey na ko ci biir ndono loolu fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon muy xam-xam boo xam ne nii la ngay soxla lu baree bari boo demee ci biir barab bi da nga ay nit di fi dugg di fi liir di fi yokkoo xam-xam te loolu lépp liggéeyam la woon kon taxaw na ci sàmm ndonali sàmmal sëriñ bi ndonali ba lim bàyyi ginnaawam ci lim doon nisar ciy jàngukaay muy école boo xam ne li ñu soxlaa jàng lépp dafay nekk
bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu muy jàngukaay boo xam lu nit di soxla ci xam-xam bu fa duggee fekk ko fa ndax loolu dafay jëmmal li Sëñ Tuubaa waxoon ci biir Matlabul Fawzayni di wax ne ndax Matlabul Fawzayni moom dañuy wax ne Sëñ Abdul Ahad dëgg jëmmal na ko ndax Matlabul Fawzayni bay di bari ci biir Matlabul Fawzayni ay projet yu war a jëmm ci biir dëkk bi la te loolu Sëñ Abdul Ahad liggéey na ci liggéey bu rëy bokk na ci biir Matlabul Fawzayni barab la boo xam ne nii daara la ko Sëñ Tuubaa ci boppam Sëñ Tuubaa daf koo def muy daara kon Tuubaa daara la boo demee ci biir Matlabul Fawzayni da ngay fekk lu ay bayit yu jëmmal loolu wax na ci biir Matlabul waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi yàlla nga def sama dëkk bi di Tuubaa maskana taallum muy daara wa mawdia al fikra mooy barab boo xam ne bu am stabilité lay doon li nga bëgg a xalaat ci kii ma ni suñ borom yi boo ñëwee fekk muy barab bu dal wa tafahumi di barab boo xam ne fi nit di jàng dégg ko te loolu da doon feeñ ci biir ay waxam ay discours am moom si Abdul Ahad Mbacké wa maskan al irshadi wa taalimi wa maskan al taswib wa tafhimi mu nekk barab boo xam ne lu nit orientation yu nit ki soxla jàng ci am ci diine bu ñëwee fekk fi ko orienté teg ko ci diine njàng mu bëgg ci diine bu ñëwee fekk ko fi jàngal kon nii la ko sëñ bi laa doon jëmale ci biir ay waxam wa maj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdi'a al-fikri wa tafahumi wa maskana al-irshadi wa taalimi wa maskana at-taswib wa tafhim noonu la ko doon gaaral di wane ne ko na nga ko def muy dëkk boo xam ne nii kuy ab kàccoor dafay génn ñu set wicc ci dëkk bi nga xam ne kon dëkk la boo xam ne nii suñ borom maanaam suñ Tuubaa dafa doon ñaan ci borom bi mu defal ko muy barab boo xam ne nii mboolem ay saay-saay yi day suñ borom daf koy day musal dëkk bi ci ay saay-saay wa maskani sallim min al-fujjaari wamnun ala al-ahli bi ma in jaari kon Sëñ Abdul Ahad liggéey na ci dëkk bi ci cadre boobu mooy wàllu bibliothèque bi muy jàngukaay wàllu jàngukaay bi muy université muy complexe bi wàllu jumaa ji muy yokk bi nekk jumaa ji loolu lépp sàmm ndoona li fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon la waaye itam ci nga jëlaat dëkk bi ci beneen anam nga gis ci liggéeyu Sëñ Abdul Ahad ci Touba ci année yu njëkk yi xam ngeen ne barab la boo xam ne nii am na ci pegg jumaa ji barabu kartukaay la daan doone nga xam ne dañ fi daan ñëw di fi carte gu siiw sax te tasaaroo waaye Sëñ Abdul Ahad bi mu toogee ci jal bi ci la taxaw daal ne li Sëñ Tuubaa bëggul ci dëkk bi sama bakkan laa ci teg pour seetal dëkk bi raxas ko ba mu set wicc ci lépp loo xam ne nii luy taqal dëkk bi la loola daf cee marqué jamono moom waaw nga xam ne sàngara su ñoo la mun daan naan ak carte guñ fi daan def ak tëggum misig yeeg tëggu tama yeeg yooyu yëpp mu doon yoo xam ne yu tasaaroo woon ci biir dëkk bi sëñ bi dafa taxaw tem ci sàmbal Sëñ Tuubaa doonal dëkk bi sell gi mu doon bëgg ci biir dëkk bi sell googu sax moo tax mu raxas dëkk bi ba génération yi nga xam ne ñoo judd ci jamonoom wala ñu judd ginnaaw jamonoom bari na luñ xamul ci ay bon yoo xam ne dañ ko daan def buñ juddoo fi xanaa génn ci lañ koy xamee te la tax ñu xamuñu ko liggéey bi Sëñ Abdul Ahad defar ci biir dëkk bi la mooy lan sàmm ndoonali luy xat-xat luy bon luy taqal dëkk bi sëriñ bi taxaw ci seetal dëkk bi ci yëpp ba ñu judd ginnaawam ñu judd ci ginnaaw jamonoom bi ñëwee bari na ci ñoo xam boo leen tegaloon bu tey sàngara duñ ko xam te lu lépp liggéey bu Sëñ Abdul Ahad liggéey la ci sàmmal Sëñ Tuubaa ndoonali yëmut foofu ci sàmm ndoonali mooy xam nañ ne Touba dëkkub teraanga la dëkkub diine la dëkkub teraanga ak dëkkub diine nag faw mu am ñu ñëw di ko seet si kon laaj ne bu ñu ñëwee barab buñ leen di tatagalee barab buñ leen di laytaayal seen teraanga ñu mën faa féex mën faa dallu loo tax mu daal di naal kër gu mag gu nga xam moo nekk ci sowu jumaa ji mu tabaxe ko tabaxin woo xam ne nii boo ci duggee ci jamono yañ ko tabaxoon da ngay daal di xam ne sëñ bi dëgg dafa jiitu woon jamonoom ndax jamono jii ci ginnaaw bi mënees naa yokkaat gën a yaatal gën a rafetal waaye naal bi mu ci defoon boo ko xoolee dëgg da ngay daal di xam ne kii ku jiitu woon jamono la kon Sëñ Abdul Ahad Mbacké ku taxawal la ci sàmmal Sëñ Tuubaa ndoona loolu waaye bokk na ci sàmm ndoona la it mooy personnage bi nga xam ne moom la kilifa ak diine wala représenté ci société sëñ bi daf koo jëmmal ci doxe maanaam niitoo ko ci njàngalem sëriñ bi xam nga ne Sëñ Tuubaa kenn daawut yëpp diine di ko jaare ci moom noonu it Sëñ Abdul Ahad dafa taxawoon taxawaay boo xam ne nii kenn du yëpp diine di ko jaare ci moom waaw ndax Sëñ Tuubaa ci xissa boo xam ñu ngi koy nettali jëlee ko ci moom xissa bi di firndeel ne kilifa ak diine war naa nekk nit ku diiñ nit ku am caractère nit koo xam ne nit ku wegu lay doon ba kenn du ko yab kenn du yab diine di ko jaare ci moom boo xoolee xissa boobu ñuy faral di nett li di ko jële ci kenn ci mag ñi wax ne am na ci mag yu masoon a ñëw ci sëñ bi ne ko dañoo bëgg a dox sa digganteeg tubaab bi lu tubaab bi wax mu wax ko ñun yow nga nekk sa jaamu yàlla
ñu ne sëñ bi dafa leen tontu ne leen de ñooñu de kenn doyuma sama diggante ak ñoom ndax képp ku dox sama diggante ak ñoom benn ñu xëpp la ba ragal loola wala ñu xëpp la ba xemmeem loola te ñun amuñu lu ñu ragal amuñu lu ñu xemmeem kon gis nga ko kenn du xeeb diine di ko jaare ci moom loola it nag moom la Sëñ Abdou Lahad Mbacké doon jëmmal xam nga bi Senghor di jóge ci njiitu réew gi di ko jox Abdou Diouf gis nga nam waxanteeg Senghor si waxante bu di wane ne bu la nit ñi sant yow war ngeen a sant bu baax a baax ndax bu ñu la jàppale wutoon doo def li nga bëgg ci cadre maanaam wax ja maanaam kilifa ak diine diñ gi mu war a am ci kaw ron kaw kanam kilifa ak adduna da doon feeñ ci doxeenu Sëñ Abdou Lahad Mbacké loolu mi ngi ko jublu sàmmal Sëñ Tuubaa ndoonal yi ne kat du mu jëpp sa mu réer kon ne Sëñ Tuubaa wegu woon ba kilifa ak adduna yóbbu ko woon kon faw mu feeñ ci doxeenu Sëñ Abdou Lahad ba kilifa ak adduna du ko yàpp te loola ñi ko xamoon nañ ko ci jamonoom waaye itam nag valeur yi nga xam moom la islam saxal bokk na ci sàmm ndono li mooy fexe ba njaboot gi sàmm ndono yi jikko yooyu nga xam ne jikko ji du yàqu mooy lan bëgg loo am du la tax ngay wax lu dul dëgg bëgg a ànd ak jamono du la tax ngay melakaan boo xam ne nii li ngay dund laaju ko loola yi Sëñ Abdou Lahad da ko doon jëmbal woyof toy gu ànd ak dis gann woyof toy ci wàllug yàlla woyof toy ci wàllu adduna bii waaye dis gann ci wàllug yàlla loola kilifa ak diine daf ko war a fees nga xam ne yow woyof gi ngay woyof nit mën naa ñëw ku la fekk ci suuf ngay toog ngir toroxal sa bopp waaye dis gann ci wàllug yàlla loolu sëñ bi daf ko doon jëmmal ki jàmmarloog valeur yi nga xam ne nii moom la fi colon yi indi woon sëñ bi taxaw temm ci bañ fee saxal nag nit ki jàng diinam te di ko jëfe kon loolu ci sàmm ndoonal la bokk waaye itam nag bokk na ci sàmmal Sëñ Tuubaa ndoonal yi fi Sëñ Tuubaa bàyyi mooy li ñu tuddee wàllu mbokkoo sëñ bi doon taxawoon na ci rattaxal diggante famille yi tàmbale ko ci famille yi nga xam ne dañoo maanaam ñu askanu ci sëñ bi nga xam ne ni kër yi aju ci sëñ bi yëpp ni mu jëfee ci jëmmal leen ak rattaxal diggante bi loolu jur na mboolem kër yi aju ci kër sëñ bi da ngay dem fekk fa benn turandoom wala njabootam te loolu lépp liggéeyal sàmmal Sëñ Tuubaa ndoonal yi du kenn du mujjee puso bu mu réer mooy lan na Sëñ Tuubaa na mu bëggoon njaboot gi ànde ko bi mu ñëwee toog it moom it da doon liggéey ci luy jaxase mbokk gi pour ñu gën a ànd moo tax kër yi kii aju ci sëñ bi da nga fay dem di fa fekk turandoom muy turandoo yoo xam ne ni turandoo yooyu dafay dellu ci jamono ju yàgg di wane ne kon yàgg nañ koo jox cër yàgg nañ koo teg bët yàgg nañ koo fonk ngir taxaw gi mu taxaw ci sàmmal Sëñ Tuubaa ndono loolu it ci taxaw ci rataxal ak bokk ni mu ko defee ci biir ñi ko gën a jege noonu la ko defee ci njiitul maanaam këri diine yi nekk ci biir réew mi nga xam ne ni ànd ga ñu ànd liggéey gi mu doon liggéey ci rataxal biir këri diine yi loolu daf ci doon feeñal ndono li fi Sëñ Tuubaa bay ndax noonu la Sëñ Tuubaa nekkee woon ci rataxal digganteem ak kilifa diine yi nga xam ñoo nekkoon ci jamonoom ndax boo xoolee kat Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom dafa yaatal ñëpp kon kilifa kuy sàmm ndonoom ginnaawam faaw nga yaatal ñëpp ndax moom ba ko waaju doon laaj ne lan mooy sa njaboot lam tontu woon kenn génnu ci kutib jullit du ci génn al mu'minuuna al muslimuuna al muhsinuun te al mu'minuuna al muslimuuna al muhsinuun kutib jullit di wa ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yaa ngi ci biir loolu kon Sëñ Tuubaa dafa bennale woon jullit yépp jàppaleen ak njabootam kon Sëñ Abdou Lahad noonu la taxee woon ginnaaw sëriñ bi boo demee ci sëñ bi ci wàllu ni mu bennale woon jullit yépp jàppale ñu nekk ay mbokk dem na di wax ne képp koo gis muy wax laa ilaha illallah bu ko jàppeem noonu jàppe ko xarit wala fala tuaado man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallahu kon képp ko xam mi ngi wax baatu laa illallah jàppe ko sa mbokk looloo tax Sëñ Abdou Lahad ci discours am mu doon wax lu mel luy tegtaloon di wane ne kii murid la kii tijaan la kii xaadir la mi ngi mel ne ay mbokk yu bokk ndey ak bàyyi koo ca tam rek tam nga ka ca des ku ca muñ ñu tam sa morom te nga bokk ak ki ñu tam ndey ak bàyyi boo ko yëgee boo ko yëgut tam lañ la ñu askanu bon lu mel ne kon ñëpp ay bokk lañu war a doon te loolu mi ngi ko doon royee ni Sëñ Tuubaa liggéey ci jàppe ñëpp ñu doon benn noonu la liggéey sax ba ci njiitul diine yi njiitul kilifa yi diine yi sëñ bi dafa leen a jàppe ñu doon kenn ku ne rek ay jawriñ yu nekk ci tool bi koo ca roy yaa ngi ci yoon gis nga boo demee ci biir Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa dafay jëmmal loolu di wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad at tijani aw li siwahuma fa min al aqtabi id kulluhum qatan ala sawabi kon sëñ bi doon na jëmmal di wane ne bépp wirdu bu nit ki jàpp mën na ko eggeeli ci pays suñ borom subhanahu wa taala te du jàng moo xam wirdu boo xam mi ngi askoon si Abdul Qadir Jilani wala mu askoon ci Ahmad at-Tijani ndax ñoom ñëpp id kulluhum qatan ala sawabi aw li siwahuma min al aqtabi id kulluhum qatan ala sawabi kon sëñ bi loolu daf doon jëmmal bennale gi nga xam moom la doon bennale sax
mbooleem kilifa yi diine yëpp jàppe leen ay bokkam jàppe leen ay xaritam jàppe leen ñoo xam ne dañuy liggéey ci diine ñu bokk di liggéey ci waar wi. waaye itam gis nga loolu di wax ne masayixi sayiduna al jilaani wa shadaliyu maahu tijjaani pour walla ne sëñ bi moom dafa jàpp julli yëpp ñu doon ay bokk. moo tax sëñ Abdul Ahad bu ñëwee it loolu la jàpp julli yëpp ay bokk la ñu doon war a ànd doon benn waruñoo seetaan kenn ci ñoom muy ñuy dal ca ka ca des am ñuy dal ca ka ca des moom muy taxaw di xool wala responsabilité ba mu war a jël du ko jël. ndax loolu dafay wuteeg li Sayyidina Muhammad jàngale woon di wane ne jullit ñi war a benne ni war a ànde ni ñu war a déggoo dañoo war a mel ne wenn yaram aw yaram fu cay metti yaram yépp yëg ko fu cay nu yëgóoru si tàngooru si buru yaram yépp yëg ko noonu ñu war a bennoo nag noonu la Sëñ Abdul Ahad Mbàkke doon liggéey ci wàllu cadre bennoo gi. gis nga boo xoolee it ci benn gu toujours ci fa sàmmal ndonol bennoo gi gi Sëñ Tuubaa doon liggéeyal mu taxaw ginnaawam di sàmm ndonolul gis nga lettre boobu nga xam ne toujours moom la ne dafay tarjama rek dafay traduire ni Sëñ Tuubaa doon dundee ci sàmm ndono loolu nga xam ne nii du mu jëpp sa mu réer du ñëw rek toog ci jal bi dagg relation yëpp da doon wéyal relation yi nga xam ne moom la fi sëñ bi doon jokk mbokk ci ñi nga xam ne moom la sëñ bi doon jokk ak seen mbokk. gis nga loola mën na jëmbuwaat it ci turuq yi fi nekk turuq suuf yi bari na la waaye boo ci tariqatu tijaniya gis nga si sëñ Alhaji Malick Sy lettre ba mu bindoon Sëñ Tuubaa ci cadre bëggante gi àndoon jox ko nee na ba ca boole ay hadiya yónnee ko sëñ bi di ko wax ci biir leetar ba di wax ne hadiyati mujibu hajtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal lubaabu adama rabbuna ali habla wisal yaqilana charra alladi aada wasal sama addiya ji ma lay yónnee yow sëñ Tuubaa li ko war a mooy sàkku ak cofeel ci yow yàlla na yàlla saxal bu mu jokkoo gi suñu diggante ba sëñ Tuubaa jotee ci bay di daal di koy yónnee waat même ñaari bayt ci même xaafiya même raw yu wane ko ne ko jasaakum wa xeeral jasal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla la nahaabu kon gis nga ñoom ci seen niñ doon liggéey ci rataxal diggante yi même liggéey bu moom la Sëñ Abdul Ahad Mbàkke doon jëmmal ci rataxal diggante yi ak bennale maanaam këri diine yi nekk ci biir dëkk bi. waaye jëmmi Sëñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallaahu anhu ci sàmmal sëñ bi war may dëkk bi ginnaaw bu ñu waxee li ñu jiitaloon ci cadre raxas dëkk bi ba mu set wicc waaye itam nag lépp loo xam day waral ak sàggi ko ci yoon wi wala sàgg ci dëkk bi sëñ bi daw ci masla te loolu ci sàmm ndono li la ndax ndono lu ko sëñ Tuubaa bàyyee la muy ndono lu sell di dëkk bi kon lépp loo xam ne bu ko nit waxee wala mu jëf ko mu xotti war may dëkk bi wala bu ñu ko waxee ci biir dëkk bi wala ñu jëf ko ci biir dëkk bi mu xotti war may dëkk bi sëñ bi la daw ci masla waaye itam bokk na ci sàmm ndono loolu nga xam ne sëñ bi la def na ci liggéey bu rëy mooy ni mu daan taxawoo ci man a njaboot gi ak di leen jàppale ci seen i jafe-jafe te loolu ndono la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon la mooy lan nangoo yanu coonay njaboot waaw ku gis këram gi ni mu ko tabaxee nga xam ne kaanat daaruhu malja'an lil fuqara'i wal masakin wal yatama këram gi dafa nekkoon làqutukaayu néew ji doole yi ak jirim yi ak miskin yi loolu daf ko doon roy ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nga xam ne dañu kilifa goo xam ne kilifa dafay yanu ab yan bu diis gan ci nangoo jaboote loolu daf ko royee ci sëñ bi ak sàmmal kon doon am loolu sëñ Musaa ko doon wax ci kam doon wolofal maanaam di wax ne taxaw gum daan taxaw njaboot gi di takkal nit ay soxna la ca war lépp mu gàddu ko loolu Sëñ Abdul Ahad daf ko roy ci sàmm ndono loolu moo li sëñ Musaa ko doon taggee di wax ne baraana koy dox di waccax baaraam ba te xam ne yaa canal ndeyam baayam ba maanaam ci canug ndeyam yaa ko joxeel baayam loolu lépp Sëñ Abdul Ahad daf ci daan taxaw ci maanaam ay occasion yu am solo yu am moo xam ci yenn événement yi mu daal di fopp ay nit may leen soxna te la ca war lépp mu def ko loolu lépp ci sàmm ndono la bokk. kon daal buñ doon tënk dañuy wax ne Sëñ Abdul Ahad ku ko déglu ku ko déglu te dégg ko da nga dégg ci ay kàddoom ku ko xool te gis ko ku ko xool ba gis ko da nga gis ci doxinam sàmm ndono ku ko déglu te ku ko dégg te déglu ko da nga gis ci ay waxam sàmm ndono li fi Sëñ Tuubaa bàyyi waaye ku ko gis te xool ko it da nga gis ci jëfeenam sàmm ndono li fi Sëñ Tuubaa bàyyi kon moom am misaal la bu ñuy teg ci sa kanam ci nam doon doxee ci sàmm ndono li nekk nit ku diiñoon koo xam ne nii kenn du yàpp diine di ko jaare ci moom kenn du yàpp yoon wi di ko jaare ci moom yàlla nañ ko suñu borom fayal. léegi nag ci mujj gi mbokk yi ginnaaw bu ñu xamee jëmmi laytaay bu aju ci solos waxtaan wi
ginnaaw bu ñu jëlee ndono leeral ci lu gàtt ndono mooy lan ak na muy demee ak pàccan yi muy dugg moom ndono ginnaaw bu ñu xamee ndono la fi Sëñ Tuubaa bàyyi mu leer naññi ginnaaw bu ñu xamee ni ko Sëñ Abdul Ahad ci benn ndono yi ñu jëmmal la ay mbir yoo xam dafay firndeel sàmm ndono loolu léegi nag fi ñuy jeexale jotaay bi mooy lan yow mi ma doon teewlu di ma diglu wala nga di ma topp lan nga war a jànge ci biir waxtaan wi ñu doon waxtaanee benn portrait bu gàtt ci dunu Sëñ Abdul Ahad liñ ci war a jànge bari na lool waaye li ci war a gën a fés mooy yow ci sa jëmmi bopp ji ni ngay doxe war ngaa xool ba xam ni ngay doxe nii bu ko ñëpp doon doxe sëñ bi dana noonu la fi Sëñ Tuubaa bàyyi dana wéy wala du wéy bu la leeral nañ ci ne nii ngay doxe bu ko ñëpp doon doxe ndoona la fi Sëñ Tuubaa bàyyi wéy ak kon su boobaa kon yow yaa ngi ci yoon na nga jéem a farlu ci saw doxin wu te bañ ko wàcc waaye bu la leeral nañ ci ne nii ngay doxee bu ko ñëpp doon doxee ndoona li dakk nga xam ne kon ku mu jëpp sa muy réer lay doon war ngaa xool saw doxin te jéem a soppiku ndax loolu mooy wareef bi nga xam ne ni moom la waxtaan di jariñ kooku mooy benn ñaareel ba ci li nga xam mën koo ko jëlee ci waxtaan yi mooy jëmmi ku ñu bàyyil lu baax ginnaaw nga ñëw fekk ko fi sa wareef mooy lan lu baax lii ñu ma bàyyil sa ginnaawam ma fexe ba mbaax gii ma bàyyil ko samay doom sa baay ak sa maam ak sa baay ñoo liggéey ba bàyyee la ndono lu baax kon fexeel ba ndono lu baax lu ñu la bàyyee nga liggéey ba bàyyee ko sa doom it liggéey bàyyi ko doomam mu continué kon loola wareef la ci koo xam ne nii dañ laa bàyyeel ndono ba ci mujj nag mbokk yi waxtaan yu mel nii warees na ci mën a jële it ay bind yu baree bari waaye bind bi ci gën a fés mooy man mi nekk ci yoon ma bañ a waru ndax léeg-léeg nit ki di góorgóorlu di xëcc mbir ba jot ca mel ne neen loolu nag baaxul ci ku bëgg a sàmm ndono li ndax ndono li boo ko bëggee sàmm li nga góorgóorlu ba jot ci ginnaaw extrait sa loxo na nga fexe ba bul waru ndax waru daa yomb waru mooy lan fàtte la faloon ndax ku olof nee na ku fàtte la ko fal la koy follu soriwu ko kon nag góorgóorlu ci bañ a fàtte la fal loole it lu nit di war a bàyyi la ci waxtaan wi ñu doon andi tey kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne dañ ko waajaloon mu nekk tomb boo xam ne ngi ajoon ci ni ñuy sàmmee ndoona la fi Sëñ Tuubaa bàyyi te niitoo ko ci njàngalem Sëñ Abdul Ahad Mbàkke jàpp nañ ne message bi war naa egg ci ñi ko doon teewlu yàlla na yàlla may nu dégg aku topp te liñ fi doon waxtaan yàlla ne ko yiw bu nekk yiw yàlla ko suñu borom nangu te su ko nangu yàlla ñu ko laqal fa yàq eggul in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf يا سيدي يا مالك
ألوذ كما بكم من الردى أعوذ لا تلوموني أبدا أقول بكم لا تلوموني أبدا من بكم يا سيدي يا منقذي يا رافعي يا ملجئي يا قائدي يا نافعي إني لا بكم أقترب كما إلى غربكم أنجزبوا لا تمنوني أبدا من خيركم لا تكلوني أبدا لخيركم لا تهلكوني أبدا لعلكم بل ارحموني أبدا بفضلكم لا تغلبوني عنكم لذنبي وخلة الحياة ورين قلبي هاتني عبدا قد رجاه ذاك وليس يرجو هاديا سواك أنت الذي لا يهتدي من يهتدي إلا إذا هديته للمهتدي نحن الذين نهتدي أن نهتدي بك ولا سواك نهتدي وقل إمامنا إلى الجنان أنت الذي تنجي ذوي التعب فلا فارجنا من المصائب لطيف بالكف وبمن تعلق بيا وبالأمة زلني التقاء لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصام لست أفوض إلى خير الجليل أمري وما فعل بي فهو الجميل هو الذي لا أبتغي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه مسجلا بي بشير وكفاني وكيل ولست ماهس لغيري أمين صدور قومي يسعد بالدين والنور والإسلام كل حين يسر جميع صحبتي لليسرى والمسلمين رب العالمين بخصوبة السعاب أبدا حتى أقول المسلمين للهدى بكم أقيل وبكم أبيد وبكم أحيا بكم أموت بكم أقيل وبكم أبيد وبكم أحيا بكم بجاه سيد الورى المختار وآله وصحبه الأخيار أزكى صلاة الله والسلام على
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان وجب حمد الخالق